asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. ñi sant yàlla bu baax di julli ci nabi Moustapha di sant ak Serigne Touba di jégalu sunu kilifa yi fi teew yépp ak bokk yépp di am mbégte bu baax nag ci jataay bi waaye ñépp ci am mbégte ci wax rek ne ci ndigalu Serigne Cheikh Aliou ci la ñuy jëlee kàddu xam naa du doon kàddu yu gudd waaye lu mu gàtt-gàtt dañ ci ñaan sàkku yi kilifa yi fi teew yépp ñu ñaan ginnaaw bi ñu ñaanalee sunu kilifa ñu ñëpp di Serigne Mountakha yàlla feeñal ñu ci moom ak ci ñoñam te ñoñam mooy wàkki Serigne Touba yépp kii maanu gudd fan ak wér ñi ñaanal yàlla dolli Serigne Touba ay ndam ci lislaam waaye di ñaanal sunu kilifa yi di Serigne Cheikh Madina ak Serigne Moustapha mii teew tey nga xam ne moo ko fi wuutu yàlla guddal seeni fan lool yàlla wéral seeni cër waaye yàlla na yàlla gën a jegaleeg seeni njaboot gën leen a déggaleeg mbokk yi yàlla na ko yàlla def ci daraja yi ñi moom ñaari penc yi di Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadoul Amine te rafet na njot lu ñu ñaan seen barke yàlla dana nu ko defal waaye yàlla na fi yàlla dolli jàmm ak déggoo ba li ñu yàlla boole lépp mën a ñoŋ mu mel nag ne ci anam yooyu rek moo nu fi andi tey ndax kenn nattabliwut ne màggalu Hisri Muharram lañuy waajal muy màggal goo xam ne màggalu Serigne Touba la màggalu Serigne Touba nag julli yépp a ko bokk waaye rawatina murit yi waaye yàlla def na Cheikh Mouhamadou Moustapha moo ko taxawaloon daan ko ànd ak Cheikh Mouhamadoul Amine ak i bokkam ba ñu dëddoo ba léegi ci saahir seeni njaboot ànd di ko wéyal ba mu egsi ci ñun ñi waaye la jiitu de ñun fekkiwuñu ko xam nañ ñi ne tey jii lu mu jag-jag ak lu mu rafet-rafet loolaa ko jur waaye jataay tey bii de rafet na lool ku ne mën na ko seet li ciy njariñ nag yàlla nañu jig yàlla nañ ko muurloo ñun ñëpp mu mel ne waxtaan wi dama koy ubbi rek yitteel rek ju jëm ci màggal gi nag doonu liñ leen boole da ngeen cee bokk ca cosaan ba léegi ñu di ko ànd xëy na nag jataay bu mel ni tey la fi njëkk li jëm ci màggal gi loolu la ko waroon mooy ñi ko moomoon dañ fay ne di joxe ndigal di ñu yónni tey ñi fi ne dañoo won ne ñoo yéene ko bokk bu fekkee dañ koo bokk nag dafa war a yaatu kenn ku ne war nañu egsi ci seen pénc waaye nag ñu leen di sant ak gërëm ci li jiitu lépp ndax fu ñu mas a woote wu si ngeen sëriñ bi man def naa samay gàddu du ci gudd damay bàyyi rek liggéey bi wéy waaye jataay bi rafet na njort bu baax ci ne seytaane amu ci yoon ci yàlla bu ci masaam mukk dara ji Seexul Xadim salaamaaleykum wa rahmatullah julli ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam gërëm ku tedd gi yëkkati ay kàddu yi tatagal ak kàddu yi dalal yi bàyyi ko ci Cheikh Maodo Moustapha mi nga xam ni mooy jëwriñi Cheikh Mouhamadou Bara te feggoog ay rakam njaboot gi ak taalibi ak cheikh yi di jiital ay siyaar ni ko Serigne Ousmane tàmbale ak i ñaan ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha ñaanal ko mu yàgg fa loolu te wér bi barakati rasulillahi alayhi salaatu wasalaam
ndax bis bi bisam la te kenn ku nekk xam na itte ji mu jox màggalu gii di màggalu ashri muharram di siyaar itam Serigne Cheikh Aliou mi nga xam ni mi ngi bàyyi ko ci ëttub Cheikh Moustapha al Karim ànd ak njaboot gi yépp buntu këri Cheikh Moustapha yi buntu kër bu nekk am na ñu fa bàyyi ko ak ci cheikh yi ak ci taalibe yi ngeen ñëw ci seen kër te mooy ëttub Cheikh Mouhidine Bara kon sëñ Cheikh sëriñ baa ngi leen di nuyu te di leen dalal di leen tatagal di siyaar sëriñ Cheikh Madina mi nga xam ni mooy kilifa gi di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér te am mbégte lool ci doxin wi ndax barki démb rek la woote Daarul Xuddus nga xam ni njaboot gi kenn desul mu def déclaration bu am solo bi mu def déclaration boobu moo di dara génnu ci Cheikh Moustapha al Karim ak Cheikh Mouhamadul Amin Bara yàlla moo leen boole ak bokk ñi leen fi uutu woon xamoon ko doon ko dundalin wu rafet ba mu agsi ci ñoom te yàlla mi nga xam ni mooy def lu ko soob mu def ñi doon xoole ay waajur ci diggante kër Cheikh Moustapha al Karim ak Cheikh Mouhidine Bara ñoom ñëpp jiitu ju nañu ñuy ñaan yàlla suñu borom dott ci ñoom yërmande ak jàmm yàlla dogal tey kër Cheikh Moustapha al Karim Serigne Cheikh Madina ne ca bopp ba yàlla def ko ñuy ñaan mu yàgg te wér fii ci kër Cheikh Mouhidine Bara Serigne Moustapha mii yàlla teg ko fi moom ñu koy ñaanal mu yàgg loolu te wér nga xam ni ko Serigne Ousmane jiite ni ko Serigne Ousmane junje moo fi nekk ay mag ak i rakk ñoo fi nekk di toppante yàlla dogal bu ñu fàttalikoo ci ginnaaw xëy na diggante sëñ Modou Bara ak Serigne Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma yàggul lool waaye tàmbalee ci sëñ Abdou Si Bara sëñ Cheikh Gaïndé Fatma sëñ Mbacké Madina muy dox ba ak si Cheikh Sidi Makhtar ak Baye Ahmadou Makhtar lépp ñu koy dundal di ko rafetal ba mu agsi ci ñoom tey sëñ Moustapha mii nga xam ni sëñ Cheikh moo ko féete ak mag moo war a fekkee mu dem fekke ji ngir amul lu mu sos dafay fekk loo xam ne lu doon dox la mu feddali ko dëgëral ko di ko dundal loolu la fi fekkoon kon nag su ngeen bàyyi ko ñëw ci penc bi nga xam ne seen penc la ñëw di waxtaan ànd ak njaboot gi lu jëm ci ashri muharram loolu suñ ma ngi koy rafetlu bu baax te muy dëgëral yaakaar ndax ni ko suñ Ousmane waxee jàpp naa ni su masaa am li ëpp ci oto yi ñu fekk yépp waa Guy Mbind ñoo daan jóge fii di dem Daarul Xuddus waaye Daarul Xuddus bàyyi ko Daarul Xuddus ñëw Guy Mbind yaakaar naa ni maa ngi koy soog a fàttaliku loolu di junj boo xam ne lu am solo la kon nag li nga xam ne sens maanaam responsabilité bi am ndax mag ñi dañu fee nekkoon àndoon ci ak taalibe ànd ci ak nawloo ànd ci ak bëggante ànd ci wóolonte ànd ci soppante nga xam ni seen diggante dara mosu cee dox te loolu jataay bi da koy firndeel kon incha allahu sëriñ Cheikh yow mi nga xam ne yaag sëñ Ousmane yow sax la sëñ bi doxale digganteem ak kuréel gi nga xam ne mooy diwaan bi yor màggal gi nga ciy taxaw di ko saytu di ko yaatal sëñ bi am ci mbégte lool te di la sant di la gërëm te xam ni yoon fas na yéene lépp loo xam ne bi ñu war a taxawe la dina ko taxawe ba mat sëkk te digal na ko njaboot gi tam kon ñu ngi wàcce foofu kàddu gi ginnaaw da ngeen a woote réunion ñëw ñu déglu leen ba lépp luñ ci dégg rek incha allah fas yéene ko jafe incha allah jërëjëf